suratu talaax lii mooy piram saaru passé bi saar ci lay wax passé saar yi nag Madina la wàcc ndax mboolem yi nga xëy dañuy tëral yoon yëpp Madina ndax Madina ca la ñu amoon jot bu ñu mën a defee ñuy tëral nag saar yi def tasfiya di tëral yoon Madina la wàcc ci laa yàlla ak ñaar saar yi bu ngi jottaliku leen di atte yoo xayu yoon la bu aju ci mbiru ñaari yooyu dencante ak biral fasem sunna ak nañu koy fase ak la nga xëy moo cay toog tegu ci fase ci idda ak ab dunda ak dëkkukaay ak payab aji nàmpal ak lu dul loolu dina mu leen indi moo tax tàmbale saar bi mu ngi tàmbalee atte pasem sunna ak pasem bidaa digal woy gëm ñi ñuy sóobu yoon wa nga xëy moo gën bu fekkee ne continuer sëy bi dafa mënatu la nekk ñu def loolu la nga xam ne moo gën a baax ñu aw ca yoon woowu muy woote itam ne nañuy fase kuy dem bay fase it na ngay fase ci waxtu woo xam ne bi dana déggoo fase ma dana doon waxtu woo xam ne dana yella te mooy parce que mu ànd ak laab te bañ a ànd ak moom ba nga laa fase nga bàyyi ko bay daje jeex loolu taw jiix la bu yàlla def jëme ko ci góor ñi ñuy teelu bu baax bañ di yàkkamti di bañ di gaaw too dagg bu sëy jarul la gaaw a dagg ndax lu lew lu dagan li nga xam ne moom la yonente bi ne li dagan ci jullit ñi la ci yàlla gën a bañ mooy fase yàlla andi na ko rek ngir bu sëy dem muy pajtal boo xam mooy mujjug pajtal ndax ab sëy ay ngir looy ci am ci biir ak i métit ak i naxar ci biir ay feebar la feebar nag docteur bu ko dee pajtal ba ma xëy moom lay mujje faje moom docteur mooy daggab cër balaa daggab cër fu ne dina ko faj ba tey ba xëy dagg doo ko fi sës nee noonu la passé met boor bu ne war ngaa faj ba nga xëy loolu doo nga fi sës nga door ci def waaye bu ne nanga métti di sama tànk métti nga nañ dagg tànk ab docteur du faje noonu de sama baaraam métti nañ dagg loxo bi loolu moom du pajtal boo xam ne bi da ngay dem ba yàgg nga bëgg ba amaat ab loxo loxo ba dagg nga ba noppi wala nga di ko fa saxal naa kon ma saxalaat ka rek waaye saxal ab soox lay doon ndax loxo ba daa fay des moo tax mu ne la gën a lu dagan la yàlla gën a bañ ci jullit ñi moo di parce que moom la yonte bi wax moo tax mu dox teg ci loxal góor comme góor moo ëppam xel jigéen bañ kaa teg ci loxal jigéen ndax ñàkk nam xel ndax moom bu meree mel ni kenn matukaa defal dara ci lu baax noonu leen yàlla bind góor bu ko doon def ci loxaam moom sëy bi du am ñetti weer mu def ko ci loxal góor nag defe ne góor am nam xel ndax moom bu amee mer itam mën a tey am ànd ak sagoom ba bañ a tëb rek naan fa sénaal ndax sëy ba buum ba la muy réy mu ngi ci catal làmmiñam bu koy neex ci saasa rek mu jeex ci benn minute saar ba daal di ñëwaat bu mu fa jógee ci passé mu dugg ci idda leeral idday ku dul gis baax ngir ak ndaweek idday koo xam ne kii mënatu la gis baax ngir ak mage loolu lépp itam mu ngi du fàtte it naa di ragal leen yàlla rek ci biir saar wi ginnaaw ga nag mu mottalee nag nan wattandiku jalgati fi yàlla rëdd nga di ko jàll sababu nusul bi al imam Buxaari wax na xadis waxe Abdullah ibnu Umar nee na Abdullah ibnu Umar dafa masoon fase jabar ja gis baax ci biir baaxam ca la ko fase dafa tollu ba am régal mu fase mu mer rek fase ko ci régalam Umar wax loolu Rasulullah ne ko Abdullah fase na jabaram waaye mu ngi toll ci baaxam yonente bi dafa mer keroog dafa mer nekk nag naka fayli te naka téyewaat fa moom ba baaxam jeex ba baaxam boobu jeex ba mu laab mu bàyyi ko ba mu amati baax ba laabaat fi moom boobaa nag bu ko neexee bu fekkee ne bëgg kaa texal ko moom mën na kaa fase
te bañ a laal bañ a ànd ak moom bu ko bëggee fase nag bu fase ko ci loolu te du sëy ak moom baax boo xëyee am na baax bi set bu mu fóot bañ a sëy ak moom fase ko boobaa nag dina ko mën waaye fase ku ànd ci ku nekk ci mbërëb fase bidaa la kooku lañ tuddee talaaxul bidaa lu xaraam la dañuy forcer ki ko def mu fay bi koy forcer bu islaam amoon doole yore atte yi dañ koy forcer ba bu fay leen ku nekk ci baaxam dangaa nar a yàggal iddaam ndax balaa idda jaa jeex baax bi nga ko fase day dem ba baax ba jeex ba mu laab amaat yeneen ñetti laab ca kanamam kooku loraange la ci moom moo tax mu nekk nanga ko daal di fay li bu ko fay lijee nag toog ba mu fóotee toog fa nag ba gisati baax bu fóotaat nag bu boobaa nag bu bañ a ànd ak moom nag bu ko neexee fay bu ko neexee fas saar yu daal di wàcc ne bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuhan nabiyu yow yonent bi iza tallaqtum dem fase ngeen anisa jigéen ñi ndax dafa ne yow yonent bi dem fase ngeen mooy bi mu waxee yonent bi ak jullit ñëpp la ci boole ndax mbooloo mu ngi taxawaayu mbooloo bu ñu àndandoo pour seen jiit seen président mbooloo mi ñu ñëw ngay wax ak ñoo da man nga ne yow njiit li na ngeen def nangam ak nangam mu làmbo ñëpp mu ne yow yonante bi dem fase ngeen jigéen fa talliquhunna na ngeen leen fase li iddatihinna ngir ñu jublu seeni idda bi mooy laab yi listixbaali iddatihinna la ngir ñu jublu seeni idda mooy na ngeen leen di fase cik laab kooku mooy fasem sunna wa ahsu te ngeen takka nag al iddata idda ja ngir bañ ñaari askan yu jaxasoo ndax bu takkulee idda ji jeexul mu sëy te fekk ci idda ji amoon na ëmb mu sëyaat keneen doo mën a caa jur ñu askan ka kële te fekk kii mu jëkkoon moo koy jur moo tax mu ne na ngeen leen fase ci bu ñu laabee ba noppi ndax jigéen bu fóotee day wane mooy wane ne biir ba dafa set dara newu ci nga bañ a sëy ak moom nag door kaa fase ndax boo xisee sëy ak moom xamoo dara nga ci am déet te bu demee ba ca biir ab ëmb feeñ balaa idda jaa jeex dafa mucc te lu yàgg lay doon bu fekkee ne nekk na koo xam ne kii munaafiq la nëbb ëmb boobu daal di sëy ci ginnaaw ñetti weer ne am na ñetti baax te amul yu baax doom sosu ca jëkkër jeen des mu ne jëkkër jaa te fekk du jëkkër jooju du bu jëj te it sëy ba nekk sëy bu aram teg ci ndax sëy ci kaw idda lu aram na ngeen leen fase ci jubluk seeni idda te ngeen takk idda ja wa taxu te ngeen ragal allah yàlla rabbakum seen borom laa tuxrijuhunna bu leen génne it min buyutihinna seeni néeg fasem sunna ku nekk ak nit muy def lu neex a wóor que ne mënatu la ànd ak moom nga seet fu nekk fajtal bu ne mën la dem nga toog ba bàyyi ko nee na nga toog ba mu laab mu wóor que ne moom mu ci fóot na nga bañ a seeg moom parce que benn passé ba noppi doo ko génne néegam nag bu fekkee dëkk doon lu yaatal nit boo fasee nit yaa ko war a wutal fu mu dëkk ba kër idda jay jeex ndax l'islam dafa tere ku takk nit ci idda tere na ko labat sax ci idda waxumaa takk labat nit ci idda araam na waxumaa takk comme kenn du ñëw ci moom di ko seet fii ak ñetti baaxam te yow yaa ko yoroon islam wax ne yow nag te kenn war a ko dundal na nga koy jox lu mu dundee ba kere idda jay jeex da nga koy yóbbal boo ko bàyyee da nga koy jox ab dundal jox ko fu mu dëkkee itam bu dem lu yees yaa koy fayal lu yaas ba kere idda jay jeex yaa koy fayal lu yaas ndem sa kër la sa néeg ba mu nekkoon doo ko ca génne da ko bàyyi ci nekk moo tax mu ne laa tuxrijuhunna bu leen génne min buyutihinna ci nekk bu génnelee boppam nag sa wàcc nga ci doo ci am dara wala yaxrujna bu ñu génne it ñoom bu ñu génne seen bopp ilaan yaatina lu mooy dañoo dikkee bi faasir ci ñaawteef bu bay bu bir lu mooy dañoo def lu ñaaw nekk ci néeg bi di njaalo wala def leneen waaye loolu moom la lislaam sant ñu bari nag xamuñ ci loolu wala ñenn ñi seen jom jàpp bu ñu fase la mu ne loo fii def dal jël say bagage jëwal moom noonu la ñu def
noonu la ñuy def waaye nag dañoo xamul woon it ne sañ naa nekk ci néegam ndax nekk ci néegam islaam a ko sant te itam ñiy fase it dañ leen di jox lu ñu yoraale ñiy fase duñ ca def dara danga koy jox ak alalam ba mu mat sëkk ba jox ko nag lu mu yoraale lu mu toogaale ca idda ja jigéen ji dafa dëkk ci këram bu dëkkee ci këram nag mën nga kaa bàyyi ci këram ndax moo ko moom waaye nag da nga koy jox lu mu yóbbaloo waaw kooku moom dëkk dund ba day daal di wàcc dëkkukaay ba day daal di wàcc waaye nag lu mu yóbbaloo moom waaw foog nga jox ko ah looloo tax yàlla islam bëgg ko sax boo ko bàyyi ci kër gi te itam ku jàpp idda it am na ci ba tey islam dañu ko war a xam ndax téere yàlla bi moo nu binde it moo wàcc téere bi te yoon a ci ne l'islam dafa bëgg idda jigéen bu ci nekkee kenn du ko labat araam na boo ko takkee ci idda nag sëy ak moom yoon da kaa war a tas te dootu leen mën a sëy abadan kooku moom bu ko defee jigéen ji nekk ci idda bu dee kuy tënj war la sañse war la takki lam war la takki jaa wala takk daal loo xëy taaru la ñeenti weer fukki fan waaye bu dee ku ñu fase loolu nag laalu ku ñu fase war nay sañse na mu daan sañse di puudaroo ko fuddanu di takki wursak lépp lay war a def kenn tere ko dara am na nag ñoo xam ne ñàkk xam la léegi ku nekk ci da mooy ki ñu naan waa da ngaa ne ci da doo takki jaaru fekk déedéet ñàkk xam la de ku ñu fase moom na nga daan da ngaa war a gën a sañse sax na nga newal ndax boo ne ci kër gi tey puudaroo ko fuddanu ak a takki wurus te yaa ngi sëb néeg balaa i dajee xootulee waaja ne na dellu si waat waaw loolu la ci bëgg boo newulee ca kër gi it ne ci feneen te waaje romb ba itam léeg-léeg am koo xam ne ci sam xel am xelam dana ca ne moo tax lislaam ne araam na labat ni ci idda waaye nag aayul nag gaaral ay wax waaye jëf nag bëggul jëf waaye nag man ngaa gaaral wax romb ko ne que yow moomu de ay boo yewi koon sam xel ne ci man ne loolu araam loolu nee na aayul islam moom maye nag gaaral ay wax ju yiw sama xel a ngi ci yow de boo yewi ko sama xel a ngi ci yow kooku nee na dagan na waaw yem foofu nag waaye bul te boole jëf nag bul te boole jëf te bu leen génne seeni neeg lu mooy dañoo def ñaaw teef tilka loolu xuduudulaay mooy dayal yàlla mooy li yàlla rëdd bu ma ne taxadda ku jéggi na xuduudulaay rëdd yàlla fi mu dayal ne bu leen ko passé boo jéggi fa xat salama tooñ na soo boppam laa tadri doo xam ndax xamuloo la àll laa ndaxte yàlla yahudi su dana sos bande salaka ci ginnaaw parce que moom am ren biir moo tax bu leen génn ci néeg moo tax man la kuy jàpp idda boo xam ne dañ laa passé teel defaru na nga daan defaroo sa kër daraw sax l'islam sant terewu la na nga daan sañsee ndax boo nekkee foofu amaana yàlla mën naa sos biir sa jëkkër ja nga yoroon xelam dellu siwaat ngeen mën a àndaat te loolu moo gënal yàlla balaa yi dajaamat bay saa balax na dem jot nañu nag ajalahunna seen ab dig mooy ñetti baax yi ndax kuy gis baax ñetti baax lay idda woo waaye du idda wooy weer lu baree bari bu amee ñetti weer ñu ne day jeex de déedéet kuy gis baax jigéen ñuy toll ci gis baax balaa idda jeex dafa am ñetti fóot bu fekkee ne fóotul ñetti yoon bu doon juróom-benni weer juróom-ñaari weer juróom-ñetti weer taxul idda jeex de faaw mu fóot ñetti weer bu doon ñaari at it fekk fóotagul ñetti fóot rek bu doon te ñaari at idda jeexagul faaw mu fóot ñetti fóot loolu mooy jeexal idda ji waaye ñetti weer dina ko wax ca kanam kii idda wu ñetti weer du ko toll ci jigéen ju ndaw ji nga gis baax mu ne bu seen idda jeexee mooy ñu am ñetti weer ñetti fóot fa maanaam bu ñu koy bëgg a jot ay ji bay saa balax na ajalahu na fa am siku na ngeen leen jàpp kooku bi maaruf maanaam bu ñuy bëgg a jot bu ñu sapp ci idda jeex idda di ko seexe jeex na sëy ba day daal tas topp ndax parce que moom parce que benn lañ koy tuddee bu fekkee idda jeexagul nag da nga koy fay li bu fekkee seede mu ne buñ koy bëgg a jot fa am siku na ngeen leen jàpp téye bi maaruf ànd ak aw yiw yéen jëkkër yi leen jox bàyyi woon aw faarixuuhu na wala ngeen bàyyi idda jeex tàkk ngeen texele ko ñoom bi maarufin ciw yiw wasilu te ngeen seede nag
sa way adalin ñaari way maadu minkum ci yéen mu seede passé mi wala mu seede fayli mi waxi moo na ngeen taxawal yéen ñii seede nag na ngeen taxawal shahadatu seede lillahi ngir yàlla bu leen ca parparloo bu leen ca parlax yéen ñi def seede na ngeen seede ngir yàlla bu leen ca dugal parlax zalikum loolu leen yu mosu lañ leen waare bi ci loolu man kaanu ku nekk ni yum ni diggam billahi ci yàlla wal yawmil axir loolu lañ la waare wa man yattaqi ku ragal allah yàlla yaccal dana defal loo ñël ka maxrajan génn waay ku ragal yàlla day tiis mu dugg rek yàlla wutal ko fu mu ko jaar ba génn ci tiis wayar suqu dina ko wërsëgal min haysu laa yaxtasib ku ragal yàlla it fu mu ñàkkoon yàlla dina ko jox wërsëgu mu foogul woon wa man yatawakkal ku wàkkilu na àlla laay ci yàlla foofu moom yàlla xas boo doy na ko ndax inna laa naka yàlla baalixun amruhu wala baalixu amrihi bu ci nekk nañ ko jàngi aji jot la mbiram xat jaale def na allahu yàlla li kulli shay'in ñeel lépp xadaran ab dogal lu ne yàlla def na ci dogal